kon la tax ñu di ko def loola mooy li am solo li ñu boolee du ne bokk di julli wala bokk benn bés bu ñu jullee doonut mooy li nga xam ne moo nu boole ndax la tax ñuy julli daa am lu tax ñuy julli kon la tax ñuy julli loola mooy li am solo te mooy li mat a bàyyi xel loolu nga xam ne nag moo nu boole tam suñ borom bëgg ñu di ko bàyyi xel bokk na ci mbokkum jullit mu nekk di taxawu mbokkum jullitam mbokkum jullit mu nekk di bàyyi xel mbokkum jullitam mbokkum jullit mu nekk di mën a taxaw défendre mbokkum jullitam kemt lay kattanam bu ko defee itam bokk na ci li nga xam ne moonu boole tañ war ko bàyyi xel ndax mooy li tax suñ borom wax ne fa aslihu bayna axawaykum muy mbokkum jullit mu nekk muy fexe ba lam waxanteeg mbokkum jullitam mu di ko sàmm la nga xam ne moom la dëlanteeg moom itam mu di ko sàmm ndax loolu kat ñàkk yee sàmm am na ci loo xam ne ñun ñoo ngi koy gisal suñ bopp li muy jur ci loo xam ne moom lay jur ndax ñàkk a sàmm li nga xam ne moom nga séq moom nga waxanteeg sa mbokkum jullit wala li nga xam ne moom nga dëlanteeg sa mbokkum jullit li muy jur mooy day tax bu ëllëgee boo ko waxatee du la gëm loolu itam mooy tax moo mën a jàppale moo mën a taxawu moo mën a sàmm moo mën a dimbale yàlla nañu dimbaleel boppam ba jikko yi nga xam ne mooy tax suñu ànd rafet suñu nekk rafet mu saxal ko ci ñun te jàppaleenu ca ba ndax ëllëg ñu mën a daje ak payam te dimbaleenu itam ba bu ñuy daje ak payam ñu daje ko ci ñu kawe suñ jot loolu suñ borom mën na ko jàpp na ko yàlla nga defal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala